moo ne tey la samedi de yem ak juróom-ñaari fan ci weeru septembre at 2024 samedi bu jot ñu baaxoo di waxtaan ak yéen benn si baatu wolof tey nag buñ jël bëgg ko waxtaanee de du ma topp diw foo ko déggee fa ngeen jëm moo soriwul de wala du ma toppante diw moom diw de ku ko dégg ku ne xam ne jaar-jaaram fa yàgg lool te gudd moo xam bu gerte gi mbaa bu benn bi lu si mënta am nag nañ dem njaween seeti maam laaj ko lu mu ci xalaat de ñu yegg si ne fekk maam ndékki ba xommee ko toog si njaawar gi jër jukkeem commencé jàng de ñu daal di ko nuyu maam fay ñu nag ñu waxtaan ak moom jàmmalante de maam indi ñu ndet lu ndékki la de ñu daal di fas ba yàlla may suñu jàmm laax la de gannaaw bañ pare wommee ko ne ko maam lu ñu tax a ñëw nag mooy du ma topp diw de boo ko déggee fa ngeen jëm moo soriwul maam baat bi ana nuñ ko mën a déggee ci wàllu yoon la maam na mën naa nekk de ay nit daal bu ñu ànd nañ ànd si dëgg de bañ a ànd jayante tàggoo jëwante mën ko te muy dëgg maam rawatina ay dëkkandoor wala boog ñoo xam ne ñoo ànd ndax toppante nag moo baaxu fayanto rek lay jur mën ko te muy dëgg maam man ko waa maam diw giñ ci dugal la mu ni ma doom xanaa xamoo gerte mbaa bene balaa moo nekk diw de da dem sa bool ba fay yàgg lool te gudd kon na yéen a bokk xamoo dund bi kañ la kañ ngay jeexal mbaa kañ lay jeexal lépp lépp li ngeen a dund na nekk loo xam ne dëgg lay nekk te lal ko nag te bañ a nekk te ànd matlaan ànd jayante tàggoo jëwante de te mu ne ko muy dëgg maam waa maam du ma topp diw gi nag toppante de lan lay jur mu ne ma doom ñaar rek lay jur fayu de te ko fayu ñu ne da ngaa soxor wala boog mer te ko mer yokk sa ñaawaay maam man de ñaar yooyu bëgg ma ci benn kon du ma toppante te du ma fayuwante ba beneen incha allah ñu seetaat maam ci beneen baatu olof du ma topp diw ku ne ak nu mu ko déggee maam jërëjëf. Watfo fii si mim réew indi na leen lépp lu ngeen itteewoo doon ay jumtukaay ngir seen liggéey outils sans fil professionnel ay outils électroniques outils de jardin outils énergétique wala équipement ak it mboolem accessoire gaaw leen gaaw ngeen ñëw xool sunu ay jumtukaay bu ngeen bëggee ay marteau jeu de tournevis ciseaux menuisier cadre lampe scie à bois pinceau couteau mastic rallonge lu ngeen si mën di bëgg fil à plomb pièce à gaz tournevis tenaille clé à pipe clé à molette ak mboolem xeetu clé jeu de clé jeu de clé Allen tournevis clé Allen disque lampe ampoule ay roue lépp lu jëm si wàllu électroménager fii la fekk baax ngeen di équiper seen kër si wàllu ventilo bu ngeen si mën di bëgg frigo congélateur machine à café jumtukaay yëpp moo ngi fii nii bu ngeen doonee tamit ay ouvrier métier bu mën a doon gaaw leen gaaw ngeen doon ay professionnel fii mooy seen place am nañu ay échelle ay griffe ay disque 125 disque 115 disque béton balance chaussure de sécurité ba si pistolet peinture pompe énergie pompe suppresseur mèche souffleur poste à soudeur bâche casque de sécurité caisse à outils agrafe balle agrafe appareil silicone ribé balle à ribé tronçonneuse ba si groupe électrogène pompe forage bu solaire mani lépp am na fii si Watfo mooy seen anando bi gën a wóor si ay jumtukaay yu xarala dernière génération boole koog pratique gaaw leen gaaw ñoo ngi poste Médina Dakar wala ngeen woote si 78 710 20 73 wala 78 710 20 68 kenn dematul faneen di jéggaan laneen lépp ñëw na fekk si leen si ay outils Watfo daal li dong war naa tax ngeen daamu ko